baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. naa ne waxtaanu ku xiif lay doon ndax séeréer bu woor moom xel mi du neex noonu. bu bëgg a dellu si waat rek ngir waxtaanaat ak waa réew mi yépp ak artu Cheikh Abdoul Ahad maa ngi lay nuyu bu baax Sané kilifa gi di def waxtaan woo xam ne dañu koy indi maanaam balaa ñuy def waxtaan ngir di leeral ak di am yeneen yu ñuy sulliwaat ndax ñaare day def koo xam ne dafa jóg rekk wax ci yoonu murit lu mu warta wax walla mu dal ci kaw yoon bi dañuy yëkkati sunuy kàddu di am lu ñuy wax ngir am yu ñuy leeralaat nit ñi sax ñooy wax ne yow da ngay défendre yoon wi waaye yoon wi moom boroomam defar na ko te féete na ko fépp. bu yu mel nii bëggee am walla muy xeeñ dana jaadu ñu waxtaan ak nit ñi ñu delloo si waat xel yi bu baax bañ a topp passion yi muy man télé Sénégal yi maa ngi ci artu nit ñi boobaak léegi mi ngi bëgg a am at ak genn wàll walla ñaari at li nga xam ne moom la ñuy waxtaane Mourchid TV wala Lamp Fall TV wala Touba TV wala Al Asfiyahi wala Touba Vision bis bu set dafay jàll tous les jours te problème du ci am parce que am na waxtaan yoo xam ne waxtaanu tariqa la day mel ni waxtaanu biir néeg wala mu nekk waxtaanu pénc waaye buy jàll ci yenn chaîne yi ña séq pénc ma lay intéressé ñoom ñoo ciy déglu di ci waxtaan di ci jariñu musuma gis mukk benn extrait bu jóge Mourchid TV ñu jàllale ko ci réseaux sociaux yi moom problème wala benn extrait bu jóge Touba TV ñu jàllale ko ci réseaux sociaux yi moom problème parce que télé yi am na public bu ñuy viser boo xam ne li ci ëpp yëngu-yënguy tariqa boobu moom lay fësal moom lay feeñal ñi abonné ci page yu Seyd Cheikh Ahmed Tijani chaque jour dañuy jot ay notes yoo xam ne réécoute la ça passe sans problème keneen ak keneen noonu ñun ñii dañuy déglu ay waxtaan ay kilifay murit ay kilifay tiijaan ay kilifay xaadir ak lépp loo xam ne intéressé na réew mi kon am na loo xam ne dañ ci war di ko wattandiku. Je fais juste une petite vidéo. Et vous pouvez pas le faire chez vous? Si. Donc li ci am solo mooy ñu am loo xam ne dañ koy bàyyi xel di ko wattandiku parce que seytaane des koy dawee xel di ko dawee xël mooy télé yi nga xam ne ñoom ñaare ci biir weeru koor bi képp lañuy feeñal lu jëm ci wàllu diine def ay plateau indi ay waxtaankat xumbal yëngal waxtaan am ci ñi am problème parce que ñii li ñu nettali teguñu ko ci yoon wala teguñu ko ci xam-xam wala jaaduwul. C'est les mêmes télé qui le font te dañuy di wut xaalis rekk ak di jaxase parce que télé yooyu li leen tax a jóg bokk na ci li ñuy wax abrutissement pour abrutir ngay fexe ba dootul jëfandikoo xelam ba noppi itam dangay fexe ba nit kooku la diis ci moom mujj woyof rawatina boo xoolee seen série télévision yi ñuy def fan yi yépp góor ñi ak jigéen ñi ñu ngi coowoo di xuloo ak di waxante loo xam ne dara jaru ko
te loolu li ko waral mooy télévision yi série yi ñuy wan série yoo xam ne njaaloo la ak doxaan ak adultère ak enlèvement ak rey nit ak naan sàngara ak ngóor jigéen ak jaxasoo jigéen ak jigéen. kon nanu wattandiku yooyu télé bu ñu wëlbatikoo ne dañuy wax ci diine parce que dañuy yàqee biti di yàqee biir. loolu lu mat a bàyyi. diine du seen yitte du seenub liggéey dañ koy yàq diine mooy seen yitte mooy seen liggéey. télévision yi bu leen xool ñu naan diw moom télé bi wala diw moomu ko financement yi ngay xool fu mu jóge te ñiy financer audiovisuel bi à travers le monde ay yàqkatu diine lañu. nañ leen wattandiku ndax giri programme yi ñu yor li ci ëpp day yàq jikko di yàq diine di yàq ak bokk. li ci topp mooy conférencier yi nga xam ne ñooy dem ci plateau yooyu am na ay questions yoo xam ne c'est des questions pièges parce que liñ ciy jublu mooy wax loola loo xam ne dina yëkkati dënn ci sa mbokk moo xam ne sa mbokkum diine la ngeen wax li ngeen bokk li ngeen di bañ ci lu bon. kon yooyu laaj mat nay wattandiku seeni tontu mat nay bàyyi xel bu baax a baax. li ci des mooy histoire koo xam ne dangay indi histoire dangay indi lu factuel mooy loo xam ne kenn du ko mën a dindi te lépp loo xam ne ay xisa la ñu di ko nettali lu ci bari boo amee delluwaay boo xam ne dimbali wala yenn nit ñi rekk di nga mën a am lu leer ngir mën a da nga bëgg a wax ba mu leer. kon nañuy éviter yenn date yi. am na ku fi doon wax jamono yële ci 2e guerre mondiale bi tudd ci Serigne Touba. nit ñi argument bi ñu daldi indi ci saasi mooy na ko Serigne bi fekke te kooku ñàkk xalaat rekk lu factuel moo tax wax na fa ay limu nit ñoo xam ne yooyu jamono c'était pas possible. li ci des mooy Cheikhu Umar Fuutiyut Cheikhu Umar képp koo xam ne ab sénégalais nga am nga ci cër. na nit ñi bañ a bàyyi tamit di jàpp ne kii sunu kilifa la nun ndax ci wàllu tariqa sàngam lañu bokk. Cheikh Umar Fuutiyu Taal ko bokk. Lat Joor mii ñu imposé héros national man gisuma lu ma Lat Joor defal. Cheikh Umar Fuutiyu defal nag gis xam naa ko. bu fekkoon teyit ak ñëwam ci Mbàkke Bawol amuñ ci benn firnde bu dul Cheikh Umar Bousso mi nga xam ne moom la ko Sëriñ Bousso bi tuddee muy ab taawam mu doy ñu sëkk firnde ne ñëw na fa. waxante na ak waa Bawol waxante na ak ñoom lu rafet jëflante kook ñoom. Sëriñ Musaa Ka bind na ci mën nañ ne ci tariqa murit la bokk waaye loolu yépp ay détails la. am na solo nag parce que ñëw na fa tuddee nañu ko fa taaw boo xam ne Cheikh Omar yi ci topp yépp moom lañ ko tuddee. donc li ci des c'est pas grave. képp koo xam ne bi yonent nga di fi ñëw ab yonent wax na ne diw dana ma wuutu même bu wax ja leerul nañ nit xam nañ ne am na keneen kuy ñëw sa ginnaaw. kooka it bu ñëwee muy dox ba ci xaatim bi nga xam ne mooy yont yàlla Muhammad foofu la yonent yi yem. yonent du ñëw ci ginnaawam waaye wàlliw yi ñoo ci topp. wàlliw yi ñoom képp koo xam ne jaar nga fi barab te wàlliw war faa feeñ joxe nga ay misaal ne wàlliw dana feeñ fii. loolu lu fi yàgg la. Sëriñ Tuubaa nag ñun ñii di ay taalubeem te jébbalu ci moom nun noo ko yàpp ba bokk ci wàlliw yi ndax moom day xalimaam lim nu wax mooy darajaam day yemul fenn.
ndax moom day li mu wax ci aw làmmiñam sëriñ ma Banju Njaay nettali ko sëriñ Moodu Rachid nettali ko mooy pali wàlliw yi day buñ ko ci boole ci benn ci pali wàlliw yi ci benn. kon loolu nañu ci génnee sëriñ bi ba mu set wicc te bàyyi wàlliw yi ak seeni wilaaya ba ñu àgg ci xaatimul awliyaa yi nga xam ne ñépp jaani ñoom ñuy màggal bis bi nga xam ne moo xatmiya ci 18 safar waaye nag sun borom it mi nga xam ne li gën lay def ca waxtu wam koy def waxtu woowaa gën def na sëñ Tuubaa 18 safar la tàmbali ëpp liggéeyam jëm foo xam ne nag bam koy tàmbali dane garaatu xutbu moom la yor waaye moom ma ngay liggéeyi kon taxoon a jóg bu doon pali wàlliw rekk mu toog fam tàmbalee liggéey nag ci géej gi ba fii ma toog di wax moom la murit yi war a waxtaanee jéema xam as lëf ci seen sang bi ngeen xam ne kenn du xam ku mu kenn du xam lu mu ndax yemut fenn waxtu wi ma toog di waxtaan ci sëñ Tuubaa lam doonoon soppiku na dolleku na te it loolu ba ilaa yawmi diini du taxaw ndax yàlla moom makkaan ak zamaan da ko tënkul te sëñ Tuubaa dane sama dund daa jaxasoog dundu yàlla ki tàbbi ci biir boroomam te boroomam daliwul fenn yemul fenn ku ko bëgg a tàmbalee wala nga yemale ko fi barab yaa ko yab yaa ko xamut ki wax nag ni sëñ Tuubaa bindul 7 tonnes 500 wax na dëgg ndax Cheikh Moustapha Xasida mi nga xam ni ñépp xam nañ cër bi mu am ci téere yi nee na téere yi ñu fekk ci kër sëriñ Tuubaa bi mu noppaloo mooy juróom-ñaari barigo yi ak genn wàll mooy 7 tonnes 500 yi loolu lañ fekk ci biir kër sëñ Tuubaa njaareem mbooleem téere ya fa nekk loolu la ndax nag sëñ Tuubaa daawul bind sax ñu koy peser waaye gannaaw gi nag ndeem yàlla dafa def mu noppalu te ñu war a yoonal mbiram yoonal gaa tax ñu xam limu téere yi ak nañu toll ci dayoo ngir dañ koy séddale waaye bam bàyyeegul di bind di def ci géej gi ndax boobu mi ngi Gabon ku peser loolu ku xam loolu lëm bind sun borom yónni Seydina Jibril mu jëli ko ci moom ku xam loolu ak ñaata la lëm bind suul lëm bind woo mag ñi ñu ñëw mu ne leen kenn ku ne indil ma téere yi nga yor nga indi mu ne gas leen ñu gas mu suulloo leen ko kenn xamul ñaata la tax kooka xelam nanguwul 7 tonnes 500 nag te dib jullit maa ngi koy delloo ci karaama ci li sëñ Tuubaa wax ne karaamati xattu yeddi samay karaama ñooy sama mbindum loxo kon wàlliw yi nga xam ne yàlla da leen di jox karaama te kooku gëm benn ci wàlliw yi war naa xam ne bu fekkee karaama yi sëñ Tuubaa mbindum loxoom yéeme gi ëpp na kenn mënul xam ñaata la wallaahi du 7 tonnes 500 kenn xamul li sëñ Tuubaa bind kenn xamul ni mu toll ba ci ñun murit yu bon yi nga xam ne ñoo fi nekk rek nii kenn ku ne yor nga xasida boo xam ne sa moroom tegagu ci bët kon di jéem a xayma jëfi sëñ Tuubaa sax moo di wéradi ñun dañoo xamul sëñ Tuubaa bay xam jëfam nu mu toll rawatina nag loo xam ne ci mbindum loxoom la am na secret yoo xam ne nag ëpp naa waxtaane ndax sëñ Cheikh Fattako Diop mi nga xam ne moo mujj doon bëkk néegu sëñ Tuubaa te bi sëriñ bi dem am na 2 fukki at ak ñett mës naa ñëw kër sëriñ Abdou Lahad bi muy wéeru ci poto courant bi ndeke fil bi dafa dagg tolloog digg ginnaaw gi bi ko courant bi laalee mu ne sama sëriñ ba toog nañ 2 fan yoo xam ne biir Tuubaa courant takkul waaw moom moomu nag moo wax ne am na bis mu ñëw ci kees gi fekk waaye na mu ko fekkee maanaa ju doon benn jëmm fanweer la mbaalu kopp ne mu yëglu sëñ bi ne kooku diw la mu ne waaw mu ne ko xanaa waxtu wi la mu ne ko waaw mu ne ko baax na waaye nee na moom bi muy dugg ci jàkka ji ngir wax nit ñi ne wooyu woon naa sëriñ bi ak bi muy dégg allahu akbar dane kenn ñimiwut a ñëw di jiite te man ma woowi sëriñ bi
te sëñ baa ko jiitu ci jàkka ji. sëriñ bi ku mas a topp ci ginnaawam di dox fekk muy dox ndànk dangay waaxu, buy waaxu dangay daw. sëñ Tuubaa moom jëmm ji rekk moo nite nii ñu mën koo gis, ndax melo woow rekk la mën a dikkee fi nun, waaye nun xamuñu lan la. kon képp ku koy waxtaane na nga tàmbalee ci moom te yem ci moom, te xam ne amul lenn lu mën a justifier ca la ko jiitu walla li mujj feeñ ne sëñ Tuubaa moom dina ñëw te bu ñëwee nii lay mel. kenn xamu ko, ña ko jiitu xamuñu nu mel, ñun ñii fi ne duñ ko xam, ñi mujj duñu xam lan la, kenn du ko définir. kon mbindum sëriñ bi wax dëgg yàlla ëpp na sax di ci werante nangam la toll ak nangam la toll, kenn xamu ko. beneen bi ci topp mooy effort de guerre bii nit ñi di wax naa sëñ Tuubaa nim demee woon ak tubaab yi ba noppi ca guerre bu jëkk gam ci ay soldaar. sëriñ bi yebalul kenn ci guerre bi. sëriñ Basiiru nee na ba fa Blaise Diagne di ñëw ñoom bi ñuy wax ak sëñ bi fi muy sujjóot buy julli képp la xool, siggiwul xool leen, waxut ak ñoom, faalewu leen. bañ génnee nag mer ca lañu ne kii dey bu fekkee ñun lii nu bëgg ci moom amuñu ko dañ koy yóbbu Madagascar. loolu lu wér a wér la. dañ ne woon sëriñ bi moom gannaaw féet nanguwul leen a féete nanguwul sax wax ak ñoom, buñ fi jógee dinañ fexewaat exiler ko Madagascar. ca lañu dem yëgal ko borom Daarul Muxti. ñëw ci pénc mi, bim ñëwee ci pénc mi wax ne lii duñ ko seetaan, ndax ñun ñoo ñëw ci sëriñ bi ne ko ñoo la jox sunu bopp àddina ak alaaxira, kon bu fekkee dañ koo nar a yóbbu ñun nan fexe yóbbul ñii ay soldaar ngir ñu bàyyi fi sëriñ bi. tàmbalee ko ci taawub sëriñ bi Cheikh Moustapha, sëñ Cheikh Yaaba Jóob moo ko demal, moo nangu tëneem ne ko maa lay demal. sëñ Moodu Aw Balla ab taawam, keneen ak keneen noonu la demal. lii may wax Baye Mbaye Guèye Sil historien moo ci gën a am lu leer naññ te dina ko leeralaat gannaaw sama wax ji. noonu lañu def ba Cheikh Ibrahima indi soldaar. sëriñ bi laajte koo kan la, ñu ne ko borom Daarul Muxti la. mu ne moom moo ñëw ci penc mi te nuyusiwul, mu ne nangam lay lijjanti. ñooña nag bañ demee ba lijjanti leen ba noppi, bañ leen indee ci sëriñ bi xam ne ñii dañoo jaayante ngir jëmmi sëñ Tuubaa àddina ak alaaxira, jëmmam lañu weccee seen junni jëmm yii, mu ñaanal leen ñu dem, ku ca loru muy sa yoonuk àjjana, ku ca delsi. waaye sëriñ bi dimbaliwul tubaab bi ci dara ba muy dund ba niñ ko noppee gis, dara la leen defalul. loolu mooy li am. na nga xamante ni noonu la soxna Awa Buso nangu woon a demal sëriñ bi, dogal ko ci sëriñ bi ci boppam lii laa koy defal, noonu soxna Aminata Lo nangu woon a demal sëriñ bi, dogal ko ci dem ngir wuutu. kenn ku ne sacrifice ba nga mën a defal sëriñ Tuubaa nga defal ko loolu murit bu ne sañ na ko, ndax yaa jox sa bopp sëriñ bi àddina ak àllaaxira. waaye sëriñ bi moom ci boroomam ci la mës a nekk, mësula jóg ci boroomam benn yoon, du guddi du bëccëg. loolu nag lii ko sun boroom fayee ko xam-xam boo xam ne ci yàlla la bàyyi ko, newul ci benn téere. fayee ko xam-xam bu nekk ci ay téere mu bind ko jëf ko. loolu moom la murit yi war a waxtaane te waxtaane wuñu ko. te it nag kilifa jàmbur daal ba fa rekk laa ci xam. bàyyi leen kilifa jàmbur yi ngeen xam ne bu ngeen leen tuddee ci biir waxtaanu sëriñ bi, ñoom ñu jàpp ne dangeen leen di suufeel wala dangeen di sukkandiku ci ñoom ngir dëgëral loo xam ne yàllaa ko yëkkatil boppam ba noppi. kon nag maa ngi soññ boobu sama mbokki conférencier yi, waxtaankat yi, ñu gën a farlu ci tàmbalee ci sëriñ bi te yem ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi day doy na sëkk ci zaaxir, doy na sëkk ci baatin. ña nga xam ne mënul woon a ñàkk seen ngërëm wut na ko ba am ko.
sëriñ bi Cheikh Tijani yi gërëm na ko, sëriñ bi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani gërëm na ko, sëriñ bi imaam Shaafi gërëm na ko, sëriñ bi imaam Malik gërëm na ko, sëriñ bi mbooleem ñeenti ngir yi ak xutbu samaan yi gërëm nañu ko, sëriñ bi saxaaba yi gërëm nañu ko, xulafaawu arbaa yi ñeent yi, sëriñ bi yonent bi gërëm na ko, yàlla gërëm na ko. ñii nag la mënul woon a ñàkk seen ngërëm te am na ko ba noppi wéetoog yonent bi mu yóbbu ko ci boroomam, mu tàbbi ci boroomam foo xam ne boobaak léegi taxawul fenn ndax boroomam moo dalewul fenn yemul fenn. boobu sëriñ nag ku ko yàlla wërsëkale wax dëgg yàlla amatoo looy jigaani wala looy abbi wala looy sàcc wala looy ñaan. li ci des bu dee wàllu histoire la, historien yi nettali histoire u Sénégal bu boobaa kenn du wax ne historien sàngam ci tariixa sàngam la bokk. day sañ a tudd sëñ Touba, sañ a tudd Cheikh Oumar, sañ a tudd alxaaji Malik, sañ a tudd alxaaji Ablaye Niass ak keneen, parce que loolu wàllu mboor la rek, histoire la. waaye ki ñëw fi barab fas yéene waxtaaneb sëriñam na tàmbalee ci moom te yem ci moom. te sëriñ Touba day wax dëgg yàlla jégaaniwul dara la jégaaniwul. sëñ bi gannaaw ñii ma wax ni gërëm nañ ko, keneen ku ko jege ku ne yaa sàkku ngërëmam ba am ko. sëriñ bi ay waajuram sàkku nañu ngërëmam am nañu ko, ay magam sàkku nañu ngërëmam am nañu ko, ay nijaayam sàkku nañu ngërëmam am nañu ko, ay rakkam sàkku nañu ngërëmam am nañu ko, ay jarbaatam sàkku nañu ngërëmam am nañu ko, ay jàmbur sàkku nañu ngërëmam am nañu ko. te ku ci ne ba nga ko liggéeyale ba mu gërëm la, jariñu nga ci wàcc fi njariñ loo xam ne ba doo ak say taalube ci lañuy tedd. ba léegi sëriñ bi aw turam képp ëpp naa tudd. mag ñi dañ daan jàpp ba set door a ñëw tudd sëriñ bi. kon nañu farlu, comme des na ay waxtaan te am na ñoo xam ne faw dinañ dem waxtaane te mënuñu koo ñàkk a def. nañu xam bu baax li ñuy wax, xam bu baax li ñuy nettali ci ay xisa, xam lu yenu maanaa ak lu yenuwul maanaa, xam lu xel nangu ak karaama. booy nettali karaama dangay nit ñi dinañu xam ne lii karaama la, waaye booy nettali loo xam képp danga koy waxee noo xam ne day leer nañ ñi xel yépp mën ko dégg. lii daal nañ ci góorgóorlu te wottandiku bu baax sunu réew mi, ndax tariixa yi ndëgër laayu diine la. genre compétition bi ngeen ciy gis du feeñee comme ni nawetaan, day feeñee ci defaru. murit bi gën a defaru day soññub tiijaan ba gën a defaru day soññ ab murit, xaadir ba gën a defaru day soññ ab tiijaan ba gën a defaru day soññub laayeen. képp koo xam ne sa sëriñ baax na te yow baaxuloo te war a baax defaru woo. te sëñ Touba dane woon taqoo defaru. murit yi nañuy taqoo ak seeni sëriñ, di leen ziyaar, di leen jox addiya, di sàkku seen dinañ ci defaroo. loolu rekk moo leen amal njariñ, waaye leneen amalu leen njariñ. waxtaane sëriñ Touba lu kawe la, waaye balaa koo defal nit day fekk sax mu yelloo ko. sëriñ Saaliwu Mbàkke yàlla dafa masa dogal këram sëriñ Cheikh Fatakko Jóob daje fa ak sëriñ Moustapha Gueye Yarwaay ak Cheikh Béthio Thioune. booba Cheikh Béthio Thioune mii doonagul ab seex, ab taalubeem la bu baax bu mu gërëm. ab dimaas bën ñëwee toog mu woo sëñ Cheikh Fatakko Jóob ak ñenn ci mag ñi ñu ñëw toog mu ne leen, Béthio mii dama bëgg ngeen waxtaanal ma ko ci sëriñ Touba ndax moom de gërëm naa ko. kon sëriñ Saaliw ku mu gërëm la yellale ñu waxtaanal ko ci sëñ Touba. keroog bañ ñu waxtaanee ba noppi ba sëñ Cheikh Fatakko Jóob war a ñibbi, Cheikh Béthio moo taal otoom yóbbu ko. ba muy dem ndab li nga xam ne moom lañ doon añee sëñ Béthio nee na da koo këpp ci mbubbam dugg ci sama oto. bañ àggee ca péncam ma mu wàcc daal ne waa këram kaay leen xool ku sëñ Touba gërëm ndax yombatul
man de noon naa sax amatul waaye ndeke mi ngi am ba léegi. lii mooy li am kon bu fekkee ngërëmul sëñ tubaay tax nga mën a toog ñuy waxtaan ak yow ci sëñ tubaa bu jàppandee ba war a nekk loo xam ne dañ koy def ci rajo wala ci télé dañ ko war a teg ci yoon. nekkatuñ ci jamono yi ay diiwaankat yooyu daa takk rajo di wax yu kenn xamul. vraiment il faut être factuel. li ngay wax dañ koy teg ci yoon, teg ko ci xam-xam, teg ko ci histoire bu leer. te it yéen waxtaankat yi yoonu murit jege leen Baye Mbaye Guèye Syll bu fekkee wàllu histoire yoon bi intéressé na leen, parce que yor na ay document, li muy wax am na ay date, am na ay date yu précis, am na ay personnage yu leer. duñ la ne kooku moo fu mu neen, lépp dafa leer da ko bind. te ngeen xool téereem bi te jàng ko te wéy di jàng te xool aussi ni ngeen di adapté seeni discours ak jamono ji. jamono ji dafa changé, nit ñi li ëpp ci seen doxalin ci seen xel lay bàyyi ko, te xel yi bu ngeen leen daanul du ngeen mën a dugal ngëm ci ñoom. kon maa ngi leen di ñaan ñu wàññi coow li te yaatal dënn yi te rafetal lépp. te may wax sunu bokk tijaan yi itam ne leen Seydil Xaaji Malik ku ko tudd danga ko bëgg a màggal. ku ci wax dara loo xam ne njuumte la jubbanti, ku juum dañ koy jubbanti, kenn du ko saaga, kenn du ko duma, dañ koy jubbanti. ñu ngi leen di ñaan loolu saa bu amee ci waxtaankat yi indi leen taarix ba nam leere ngeen jox ko ndax gisuma ci yéene kenn ci ñoom nag koo xam ne jàpp naa ne suufeel ku tedd kooku rek moo tax a jóg. Seydi Xaaji Malik ku ko jéem a suufeel doo jóg, ku yàlla yëkkatil boppam la, ndax mbokkum sëriñ bi la. kon noo ngi ñaan rek ñëpp yaatal seeni dënn, ndax nag dëgg la buñ dee waxtaanee sëriñ na ko njabootam waxtaane, terewul nañu xam patrimoine national lañu. Seydi Hadji Malick ña nga xam ne ñoo amee wérde ci silsilaam ñooñu mooy seenub sëriñ xaqiiqatan, waaye nag patrimoine national la, comme ni ko alxaaji Ablaye Niass nekkee, comme ni ko Maba Jaxu nekkee, comme ni ko Sëriñ Tuubaa nekkee, comme ni ko keneen ak keneen nekkee. c'est un patrimoine national. patrimoine national nag xam ca dara, xam ca lu wér ba buñ la ci laajee nga mën a indi ay leeral, wax dëgg yàlla lu ma jàpp ne it lu mat a bàyyi xel la. su cadre tariixa léeg-léeg nay dem ci cadre histoire, di dem ci cadre partage, parce que lépp dañ ci war a am cër. man de wax dëgg yàlla maa ngi ciy sant. li ci des it ma di ko tëjee waxtaan bi mooy témoignage yu tubaab yi, lu mat a wattandiku la. nettali naa leen fi histoire maraan juif yi, mooy ñi nga xam ne dañoo tuuboon dugg ci christianisme te neexu leen, parce que dañ leen ko forcer après les inquisitions. nettali naa leen fi histoire Dëmne yi, mooy juif yi tuuboon dugg ci l'islam Turquie te neexu leen, parce que dañ ne woon dañuy rey Sabata. yu demee noonu nag am na ci biir l'islam, ndax koo dégg muy wax xadis day wax maanaam xadis bu wér la. kon xadis yu wopp yi fu mu jóge? ay jullit yoo xam ne seenu jullit wérul te yàq lislaam rekk a leen tax a jóg ñoo wax ne diw nee na diw nee na diw nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. loolu nag technique boobu tubaab yi dugal nañu ko ci biir tariqa yi, moo tax mën nga am seere yoo xam ne ndax tubaab yi bu fekkoon ne lépp lu Seydil Hadji Malick def rafetlu nañu ko, neex na leen, duñu wut ay nit yu koy saytu di ko espionner. te loolu man dégg naa sëñ Cheikh mu wax ko, am na ñu ko doon espionner. donc bu ñu lay espionner mooy wóoluwuñu la, parce que tubaab mënta wóolu jullit bu ak njullitam wér. wóoluwuñu woon sëñ Touba, y avait des espions chez Serigne Touba pareil. kon seere yu yi ñuy wax naa diw nee na Seydi Hadji Malick nangam yooyu di lépp luñ ko taggee lu dul ak njullit gu wér ak jaamu yàlla ak maandu dañuy fen.
lépp luñ taggee sëñ Tuubaa lu dul ak njullite ak jaamu yàlla ak maandu dañuy fen. tubaab bi dañoo ñeme fen. seen archive yi y a plein de choses yoo xam ne neexu leen duñ ko nettali duñ ko feeñal. loolu ñun xam nañu ko, am na ci loo xam ne gis nañu ko, ñu ngi koy bind, bu àggee lu ci bari dinañ leen ko leeralal. mais wallahi wal quraanil hakim jullitay mbokkam, jullitay mbokkam, na ngeen jàpp loolu. doxee moo gën fuuf xàjjalikoo bi ñii jaar nii di saaga ñii jaar nii di xulóog ñii di wax ñii leneen ak leneen. vraiment may leen nit ñi aafiya nag ñu respirer quoi. dëgg-dëgg sañ nañu ko bu wér, sañ nañu ko bu wér, sañ nañu ko bu wér. ñépp fi ay bokk lañu. bu dara desatul woon lu dul deretit ak ay bokk ñoo fi ne. am na ci loo xam ne jaru ko, gisuma intérêt bi. donc certaines questions, certaines réponses, certaines idioties dëgg-dëgg war nañ ko weesu daal. war nañ ko weesu bu baax a baax ndax du yëfi nit dara nag. gisuma lu ci rafet, gisuma ci lu ci jara net li. ay mag yi jëm, ay borom kër, ay nit ñoo xam ne la ñuy waxante gisatuma sax kañey di ko defante. fi mu ne nit ñi dañoo confiné wu, nit ñaa ngi ci problème mu santé, nit ñaa ngi stressé parce que kenn liggéeyul, jafe-jafe yaa ngi fi. loolu la ñu war a seet lan mooy solution bi ak nan la ñu war a defar ba sunu réew mi jëm kanam. sunu réew mi il faut ñu góorgóorlu ba mën a am unité nationale, mën a am un idéal national, construire vraiment quelque chose qui pourra nous permettre de vivre gentiment. c'est même bu fekkee dañuy wax nii pour yëf yi calme nangam, li ci xol yi moo war a génn parce que amu fa place. li ci xol yi rek moo war a génn. nit koo xam ne yàlla rek ay yitteem, kooku la nga xam ne moom la jàpp ne moom la war a def mooy ëmb lu rafet ci xolam, di ko wax di ko jëf, ëmbal ñépp yiw, gëm kenn te fonk ñépp, gëmal kenn te fonk ñépp. waaye daal sëñ Ablaye Diop Bichri, sëñ Saaliwu Sàmb, sëñ Gànna Mesere, yéen ñi nga xam ne yéenay dem ci plateau yooyu, ñu woo leen fa ngir sëñ Touba, tàmbalee leen ci sëñ Touba. bu ngeen di joxe exemple yem leen ci ay taalubéy sëñ Touba. buñ leen woowee ci ay débat national nag ak i colloque, bu boobaa sañ ngeen faa waxtaanee lu ne. loolu moom, waaye lii moom ñu ngi leen koy ñaan, bu ci kenn tuddati benn baat boo xam ne daal ku bokkul ci yoonu murit dana yëg ne lii kat dañ koo tudd te neexuma mu jëm ci sama kilifa. nañ ci góorgóorlu. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.